قدره قاد المنى بلا كدر لمن يحب ومحى عنه الضرر قدره ساق العقاب والحساب لغير من يحبه مع الحجاب ووجب الإيمان أن الأثر لربنا ولا يكون للورى ليس يكون في جميع العالمين مؤثر في أثر ما ذا اليقين نينا قدره دوغلو يالا قاد مو ومت المنى مبولم خيول يب مبولم مبيت يب بلا كدر ci lu ñuy and ak ben xéetu nax nax liman jëme ko ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne yuhibbu dana ko bëgg moom yàlla wa maxaate mu far moom dogal ba anhu wali Sëriñ Tuubaa moom ba tey ad darar lor ja qadaruhu dogalub yàlla ba tey saaxa moo màng al iqaaba mbugal ma wal xisaaba ak lijjanti ga xisaab mooy yàlla di lijjanti mbiri nit ki di ko réglé ak kenn li xëyri man jëme ko ci kudul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne yuhibbuhu dana ko bëgg ma ali moom yàlla dana ko bëgg moom yàlla ma al xijaab ànd ak kiiraay la nee na ni ma ko waxee woon téere bi dafa bokk ci téere yi mu def ci gannaaw géej gi fekk boobu macha allah xéwal yi yàlla yi wër ko fu ne di dotti ko saa su ne ci moom looloo tax buy taalif mu ci faral di feeñ lu bari mu ko ci faral di tudd ngir sant ci yàlla noonu nag la def fii daal di wax ne boo gisee de li ma doon bëgg lépp àdduna ak àllaaxira ma am ko te àndut ak benn xeetu nëx-nëx mboolem lor yépp far ci man lori bakkan lori àddina lori seytaane lori bànneex lori yooyu yëpp far ci man loolu dogalub yàllaa ko def waaw nee na loolu da nga xam ne dogalub yàllaa ko def waaw nekkul loo xam ne samay pexe la wala samay pàggu téef la wala dara déedéet ci dogalub yàlla la amee yàlla moo ma ko taw fii xale loolu boo seetloo sëñ bi wax na ko ay yoon am na foo xam ne dalika lam analhu bi taxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali mu wax ay ngéenal yu bari yu ko yàlla defal daane loolu amuma ko ci ay pexe wala ci ak fàggu wala dara déedéet yàlla rek moo ma ko jagleel kon nee na daal mboolem lépp lu mu am dogalub yàlla nee na itam kadalika Sëriñ Tuubaa sori gi ko mbugal sori xisaab teqalikoo gi mu teqalikoo moom sori gi mu ko sori loolu dogalub yàlla képp kum naqare rek na nga xam ne dogalub yàlla naqare na la kon lii dañ ciy déggee ñaari bay di benn ne Sëriñ Tuubaa kenn dabu ko ci tawxiid wéetal yàlla gu mat sëkk kenn dabu ko ci kon mboolem lépp lu mu am mi ñi xamal ne ndeysaan génne na ci boppam moom yàlla rek la ci gis na ne loolu lépp yàlla rek ko def te loolu tawxiid mënu koo weesu kadaalika dégg nañ ci ñaar muy ne itam mbiram moom kenn mënu ci dara ndax lu yàlla def kenn mënu ci dara lu yàlla def kenn mënu koo dindi loolu itam dañ ko ciy déggee ne képp ku am dara lu la naqari ci sëñ bi ci ngëneel wala xéewal yi ko yàlla defal dangay sonn rek waaye doo ci man dara ndax moom xéewale mi am yépp ak mucc gi mucc ci lu bon lépp dogalub yàlla te yàlla nag lu mu dogal kenn mënu ci dara len daal mooy noppal nit ànd ca noppalu waaye képp ku ci àndut itam day sonal boppam rek ñaar yooyu daal mën nañ koo dégg ci ñaari bayit yi waaw wajaba war na liimaanu gëm ga anal athara na jeexit ja li rabbina ñeel na suñu borom wala yakun te den muy nekk lil waraa di ñeel mboole mbindeef yi nee na bokk na ci liy matal gëm dogal yi itam nga gëm ne jeexital moom yàlla rek a koy def lépp lu am rek yàllaa ko dogal waaw boo lekkee daal di suur na nga gëm ne suur gi nga xam ne mooy jeexiti lekk gi defu ko de yàllaa ko def waaw waaye da ko lëkkale ak lekk gi nag waaye nekkul ne sax yàlla dafa def ci lekk gi luy suural déedéet yàlla rek muy suural direct kadaalika lakk nekkul ne sawara moo koy def nekkul ne itam yàlla da cee def secret buy lakkee da nga dégg ñuy waxee noonu waaye boo delloo ci téere yi achaira yu wér yi danañ la leeral ne loolu njuumte la bul gëm ne sawara way lakke bul gëm ne itam dafa am secret bu nekk ci sawara wi di lakke de waaye yàlla mooy lakk direct waaye nag da koy lëkkale ak laalante ak sawara wa waaw loolu la sëñ bi jubloo wax fii waaw kadalika sa bopp di metti nga naan ab doom wér doom ba faju la de nekkul ne yàlla da caa def secret buy wéral de déedéet yàlla moo la wéral waaye da koo lëkkale ak naan gi nga naan doom bi koo xamee ne dafa seere daal di jëfandikoo lay duur ci anam yiñ xam fa sansa rek seere ba daal di dañ
maanaam biir bi di daw mu jëfandikoo lay duur biir bi di daw bu mu jàpp ne lay duur moo dindi seere bi wala moo dawal biir bi yàllaa ko def waaye da ko lëkkale ak naanub lay duur bi nekkul ne itam yàlla dafa def ci lay duur secret buy dawal biir déedéet waaye da koy lëkkale ak moom rek kazalika mboolem jëf yi ngay jëf wala dara nga gis am jeexit ju ca toftalu gëmal ne jeexit jooja yàllaa ko def waaye loola defu ko yàlla da ko lëkkale ak loola rek nekkul ne yàlla loolaa ko def wala boog yàlla def ci loola secret buy tax a def déedéet bul gëm loolu loolu gëm-gëm bu njuumte la loolu lu mat a bàyyi xel la kon waaw kazalika nga feebar nit ku baax ñaanal la façon mu daal di wér fil xaqiqa yàlla moo la faj waaye da ko lëkkale ak ñaan ak laal gala nit ku baax kooka laal waaw muy yonent muy nitu yàlla da ko lëkk yàlla rek mooy def waaye da ko lëkkale ak loola bu ko defee loolu li ñu ciy dégg rek mooy teral gu yàlla teral yonent boobu wala nitu yàlla boobu loolu rek la sëñ bi bëgg a wax fii daane laysa yakunu déet muy nekk fii jamii al aalamina ci mboolem mindee fii mu assirun jenn aji jeexital fii asirin ci jeexit maa jum man di doon jeexit jum man di doon moo xam lu màgg la moo xam lu tuuti la lu mu man di doon rek amul benn mindeef ju ca mën a jeexital yàlla rek mooy def moom rek mooy jeexital mooy lépp moo ko moom za lii daal al yaqin mooy kóolute ga nee na lii mooy gëm-gëm bi wóor beneen gëm-gëm budul bi nga xamal ne gëm-gëmu njuumte la budul def nit ki ab toppkatu bi daa gën jaa néew mën na koo defu bi yéefar waaw ci misaal ki nga xam ne gëm na ne sawara mooy lakk direct kooku fi mu toll nii yéefar la ki nga xam ne gëm na ne yàlla dafa def ci sawara yi secret buy lakk kooku itam kaalika gëm-gëm bu manqué la pas-pas la boo bu des bu làmboo lëndëm waaw boobu itam ahlu sunna dañ koy dàq bi wér daal mooy gëm ne yàlla mooy lakk direct waaw mubasharatan la nekkul bi waasita waaye nag da koo lëkkale ak loolu rek ok kon qadaruhu dogalam ba qaada wammat na almuna mébédiya bilaa kadar ci lu benn nëx-nëx li man jëmee ko ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne yuhibbu dana ko bëgg moom yàlla wa maxaatem far moom dogalub yàlla anhu ci moom Sëñ Tuubaa ba tey ad darar mboolem xeetu lorja qadaruhu dogalam ba moom yàlla saaqa màng na mooy jëmale na rek al iqaaba mbugal ma wala xisaab ak lijjanti ga li xëyri man jëm ci kudul Sëñ Tuubaa mi nga xam ne yuhibbu dana ko bëgg moom yàlla ma al xijaab ànd ak kiiraay wajaba war na al imaanu gëm nga anal athara ne jeexit ja li rabbina ñel na sunu borom wala yakunu te den muy nekk lil waraa di ñeen mindeef laysa yakunu den muy nekk fii jamii al aalamiina ci mboole mindeef yi mu assirun jenn aji jeexital fii asirin ci jeexit maa jumman di doon laali al yaqin mooy kóolute